waaw ba léegi yéen a ngi ci seen émission xéewalu koor nee naa la c'est l'émission qui fait buzz ci weeru koor bi nag waaw tey nag dafa alaa daw me ndax dañ seet si ay yaay faal boobu léegi ci baay faal la ñuy dem mais tey moom dañu jàkkaarloog ak yaay faal yi di waxanteeg ñoom yu baax ci café gi fii nga xam ne mooy Yeumbeul Sud yaay boo ñu ngi lay nuyu laaj la tur beeg sant bi ak maanaam lu waral café gi. waaw man Maimouna Kane laa tudd na ngeen def nuyu naa leen bu baax a baax di leen ziar bu baax ci koor gi ñaan yàlla ñu fekk ko ay déwén bu déwén naree ñaaw yàlla na mel ni ren yàlla nañ ko yàgg di def ci barke Cheikh Ibrahima Fall Mbacke mi nga xam ne moo tax ñu tey ñu toog fii ci maam Cheikh moo tax tey ñu toog fii ngir jëmmam rek loolu rek dafa doy ndax ñun mënuñu dara dañuy doore ndax ay xale lañ lépp Fatim mi moo ñu dooleel ndax dañoo ñu fekk si ko ci mu jàppaleen ci lépp lii natt lañ ko commencé woon doon ko natt avant koor gi wax dëgg yàlla boobaak léegi daal récci wuñ ci dara li ñuy def lépp récci wuñ ci dara dëgg yàlla ñun ñett ñoo jàppoo man moom yaama ñoo jàppoo ak Pape Sagna mooy suñu càmmiñ ak Ousseynou mi nga xam ne dafay jàng mën ma koy tëggal toujours nag dañuy wax dëgg yàlla dégguñ dara luñ naqari nag ci koñ bi wax dëgg yàlla gën da saa yu ñu seggee moom nit ñi dañ koy jël si normal wax dëgg yàlla ñun sax suñuy kër la ñuy ndogoo wax dëgg yàlla mosuñoo ndogoo fii mais dañ koy def ngir jëmm yàlla ak yonent bi rek yàllay kese moo tax ñu def ko wax dëgg yàlla mais du pour dara. waaw yàllay kese jooju may dégg boobu léegi lan moo ko waral yàllay kese quoi. waaw def te yàlla tax dafa am na ñoo xam ne duñ def te yàlla tax mais lii dañ ko def ngir jëmm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg waaw ngir yàlla rek ka tax ñu def ko mais defuñu ko ngir dara defuñu ko ngir ngistal defuñu ko ngir dara ndax bu doon ngistal gëm naa ne benn yoon la ñuy teg mbane gi du ñaar mais boobu ba léegi ñu ngi ci ku ñëw tam fekk ñu ci ñu bëri fi mu nekk ni affaire bi da leen a jaaxal ndax ku ñëw day ñëw xool yenn saa yi nga ma tasante ni mu ne yéen lii metti na de toujours ngeen togg café toujours ngeen togg foo leen di jëlee xaas man ko yàllay kese de yàllay kese rek wax dëgg yàlla yàllay kese daal waaw. mu mel ni kii coono ak bànneex lay doon parce que li ngeen def yàlla ngeen koy defal donc yàlla dina leen fay bu soobee yàlla mu mel ni yéen ay jigéen kese yéen a fi nekk ak seen quelques càmmeñ te koñ bi bëri na ay góor yàlla trop ndax seeti woon leen wala yéen maanaam da ngeen di xaar ñoom ñu ñëw fii nii jàpp ci café gi. déedéet ñun duñu seeti kenn lépp rek ci loxo yàlla lañ koy teg ndax nee nañ mbir bu naree neex rek boo toogee benn place yàlla bu la fa waree fekk dala fay fekk ku la war a defal kooku du xaar nga laaj ko da yëkkati jox la ngir stabilillahi mais du xool yow nga koy xaar muy ngay dem ba këram di ko laaj du xaar loolu ci yow waaw. mu mel ni kii daaw ngeen ko commencé woon ren ngeen dàbbaliwaat ko kon ça veut dire que ni gis ngeen ci avancement ak yokku. daaw lañ ko commencé daaw moom benn fan rek benn yoon rek lañ ko def mais benn yoon bu ñu ko def noonu ay xiini Baay Faal yi neex lañ fi defoon wax dëgg yàlla ak yenente bi waaye bii nii tamit wax dëgg yàlla ñu ngi xuus daal di dem rek wax dëgg yàlla yal nañ yàlla eggalee rek fi ñu bëgg a egg yàlla eggaleñ fi daraja njool màkka yàlla mën na ko yàlla te yàlla may ñu wér nag ak wérle yéen tam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax moo noon ngeen ñoo xeeb wala ngeen ñi kat duñu leen jël ndax ñi benn ci ndong la ñuy teg loolu yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax di kontaan ci yéen bu baax di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ngeen yàgg ko def ay ati at yàlla mën na ko yàlla def seen télé bi nag li ngeen ci bëgg yéen a ko xam yàlla na ko yàlla eggale fa ngeen bëgg yàlla eggale ko ci daraja njool màkk yàlla mën na ko yàlla def waaw. nee naa leen yéen suñu mbégte mooy suñu yokkute parce que nag li ko waral mooy gars yu bëri xamuñu Baay Faal lan la ñuy dund dëggantaan d'habitude dañ naan Baay Faal yi moom yàq rek d'habitude ñi naan Baay Faal yi xamuñu fu ñuy taxaw ñi naan Yaay Faal yi ñoom fu leen neex la ñuy def donc lu ci bëri di ngeen ko découvrir ak waa Somo TV ci xéewalu koor ci weeru koor donc ce mot de la fin lan lay doon. man fan laay tàggatoo damay gërëm sama yaay rek di gërëm sama papa ndax ñoom lépp ñoom la tey bu ñu ma bàyyi woon ma ñëw fi du ma fi ñemee ñëw toog bay segg fii café ndax tey wax dëgg yàlla gen maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax di ba ma jigee kees ba tey ñëw fii jooyu ma dara wax dëgg yàlla gent bi ñoom ñoo jàpp sama lépp daal wax dëgg yàlla gent bi maa ngi gërëm bu baax di leen gërëm bu baax di gërëm suñu njiit Fatim mii Fall Njaga yaaram maa ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm sama yaay yi ci ginnaaw di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér gi yaram rek loolu rek laay ñaan te mbaar mi nag xéewal sax fi dàq te saytaane bañ fee dugg loolu rek la ñuy ñaan yàlla loolu kese la ñuy ñaan waaw. jërë ngeen jëf mbokki Sénégal rawatina téléspectateur Somo TV nee naa la c'est l'émission qui fait buzz muy xéewalu koor ma fàttali leen benn affaire boo xam ne nii war na génn en exclusivité fii ci Somo TV muy jirimoo jirim boo xam ne ki ko way ndeysaan ndaanaan la Somo TV fii rek lay génnee donc képp koo xam ne bëgg nga cee jot xaar ko fii ak Somo TV dina génn bientôt ci marché bi ñu bàyyi ko xel cassette bu am solo la kenn du ko naatable ak jirim yi fi jotoon a jaar donc ci kanam tuuti ñu dugaat ak beneen Yaay Faal ci xéewalu. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum àddina warngal képp yéen a ngi ànd ak Somo TV